أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي دلو سيجي سنو جتاي قصيدة سيد شيخ أحمد تجاني بي رضي الله عنه دي جدلي بخير خليفة ووخكو سيرين بابكر رضي الله عنهما. ñi ngi taxawoon ci bi muy wax Serigne Babacar Sy jukkoom yi mu ne jukkoom yi de li ko tax a sell mooy estimation bi mu àndal te mooy lu ne daf koy teg ca fa mu ko war a teg ba formation ak vocabulaire am amul li ñuy tuddee yàq. mu ne nag loolu terewul nañu bàyyi xel ni nafsun bi nafsin xikmatun madiyatun aynun bi aynin jaa min maktubihi. kii ñi wujjeeg moom ak ñi koy tooñ nañu bàyyi xel ne alquran moo wax ne bakkan ku ko rey fayam mooy ñu rey la, ku bënn bët fayam mooy ñu bënn sa bët. mu ne loolu nag na ko ñëpp xam, loolu de jotewul dara ak soxor, jotewul dara ak tooñ, waaye fayu nit a ko moom, sharia la. moo tax nafsun bakkan bi nafsin mooy fay bakkan, xikmatun xereña la mardiyatun atte bu ñu gërëm la, atte bu ñu nangu la, loi bu ñëpp nangu la. aynun bi aynin bëtay fay bët, kooku jaa a dikk na min maktubihi jóge ci alquran alkarim. inna alxayaata baliyatun wa rawiyatun wa huma aljihaadu walaw ala taxribihi. inna alxayaata ni ki dund fii ci àdduna baliyatun nattu la wa rawiyatun ak ñettali. waaw dund yi dund doomu aadama ñaara ko seq, mooy nattu yi nga xam ni moom la yàlla di teg nitam yi pour ñu mën a egsi ci moom. li leen koy wan nag bañ mën a xàmmee nattu yi ak yidul nattu mooy njàng ma ñu jàng, mooy rawiyaat yi dañ koy xam. mu ne ñaar ñooñu nag albaliya ak arrawiya huma ñoom ñaar aljihaadu ñooy jihaad walaw ala taxribihi, doonte sax jihaad jooju dafa laaj ñu ràppal nit ki ci boppam, doonte jihaad ji day gaañ nit, parce que ku jihaad gaañu ñu gaañu la, ku jihaad am lu la metti, waaye nag ci dund gi la bokk. fil afwi ajrun ma bada laka raadian qad qaadahu yawman ila masxubihi. fil afwi nekk na ci baale ajrun yoon. ku ñu tooñ nga baale, kooku am nga ci droit, yàlla dina la ci fay. fa man afa wa aslah fa ajruhu ala llah. maa bada fii ak feeñ moom baale laka ñeel la yow mi ñu tooñ raadi andi aji jajj, bu fekkee ni baale dina jajj. atqaadahu jiital na ko yow man benn bés ila masxubihi jëme ko ca àndaaleem ja. maanaam fayu sharia la, parce que àdduna metit ak neex ñoo ànd, ku am sa àq su la neexee nga fay. mu ne nag waaye fil afwi ajrun, ku baale tamit yàlla fay la. mu ne bu fekkee ni nag gis nga ni baale am na njariñ, bu fekkee ni baal dina jajji kii tooñ ba mu bàyyi tooñ, mu ne bu boobaa baale yoola nga ca. te mooy la mu wax ca waxtaan nga ni wa allamakum sabri ala zulmikum zulmi, muñal gi ma leen i muñal moo leen jàngal ni ngeen may tooñe. est-ce que ñooñu jarati nañoo baal? moo tax qad qaadahu yawman ila masxubihi. ki nga xam ni mën naa baale daal bu baalee yàlla bindal ko ca tuyaaba, waaye terewul àqam ci fay yu moom ma nga fa.
fa shajaatun bi lataafatin wa siyaadatun bi wiqaayatin yaqdi biha li wujudihi. fa shajaatun adduna moom boo fi nekkee yi ngay nekkee shajaatun njàmbaar bi lataafatin gu ànd ak nooy ñeewant. waaw da ngay am courage mais tamit da ngay am souplesse. wa siyaadatun da ngay am noblesse aussi, da ngay am càng. bi wiqaayatin ci fekk da ngay am sécurité. yaqdi biha boo xam ne dana ko atte moom borom bi li wujudihi ñeel mbindeefam yi. waaw sëñ Babacar nag incarné woon na loolu, njàmbaar gu ànd ak ñeewant, càng gu ànd ak kaaraange. bu ko defee nag mu dugal ci biir loolu mbooleem ñi ko yaakaar. loolu yàlla defaloon na ko, mu incarné ko, dugal ci képp ku ko yaakaar. yaa qaa'idi hal fi ridaaka himaayati ali kulli asrin rahmatun bi garibihi. yaa qaa'idi yow sama mon général, yow sama njiit, yow sama kilifa. hal fi ridaaka ndax nekk na ci sa ngërëm himaayati sama kaaraange. ak kilifa gi du sama kaaraange ci sa ngërëm la nekk? réponse bi mooy waaw. kon nag li ma njëkk a wax mooy ali kulli asrin rahmatun bi garibihi. ndax jamono bu nekk dina yërëm ku tumuranke ci jamono. ndax jamono dina yërëm ki nga xam ni moo ko teg li ko tax a tumuranke. est-ce que jamono dina tumurankeel nit ba pare di amati ci moom yërmande? loolu mënul nekk. mais comme jamono du def loolu nag ñu ñëw ci ki nga xam ni moo yor jamono, mooy qaa'id bi. kon mën nañu arrêté ci yow kilifa gi ndax sama kaaraange mi ngi ci sa cofeel. est-ce que jamono dina tumurankeel nit ba pare di amati ci moom yërmande? xel de du ci dal. waaye daal mi ngi wax ak kilifaam gi nga xam ne am na njàmbaar gu ànd ak ñeewante, am na càng gu ànd ak kaaraange. kon mën nañ taxaw foofu ba beneen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.